qasida bi Baye kayit gëm ko bind daf ci njëkk a bind gént gum gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bi mu géntee gént gi rek la taalif qasida bi wala gannaaw gi la ko taalif allahu aalam waaye li qasida bi làmboo danga ci gis luy tegtale ne gént googu cofeel gi mu ko delloo cofeel googu mën naa indi qasida bi mën naa indi tim mu jaaraat ci jaaruwaay yi nga xam ne moom jaaroon na fa ba ndax nammeel gi ndax bayt bii ma ci gis wa qad zaarani tayfun min ahmada mawhinan wa hayyaja shawqi wal fuaadu tamazzaqa ceeneer ziyaare na ma ci xaaji guddi jugee ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam yëngal sama cofeel gi nga xam ne xotti na sama xol bi yëngal sama cofeel gi nga xam ne xotti na sama xol bi bayt boobu moom laay wéttalikoo pour jàpp ne xasida bi moo gént gi ñoo ànd waaye gént gi dama koy nettali yónnee naa ko Cheikh Baye bëgg mu pour mu siiw te maa ngi ñaan tim yu mel nii nga xam ne du secret benn nit lu ci nit am na ko siiwal ndax li Omar ibn Abdul Aziz waxoon ne xam-xam mu ngi dee waxtu bu nekkee secret léegi nag secret yi feeñ na waaye am na yoo xam ne xam-xam baxte la waaye mu ngi nëbbatu ala xaal gént gi laa bëgg a jàng ba pare dafa bind laylata 29 zilhijja 1385 loolu maanaam fukki at la ci bàyyi teg doora tàggoo ak njaboot gi mu ne ci guddig ñaar fukk ak juróom-ñeent ci weeri zilhijja maanaam weeri aj bayti abi maahu fi bayti abi fi koosi maahu abu bakrin wa naama ala firaashi salaasatan kaana saalisu xaadimahum wa makasa maci ayaaman wa ana fi xidmatihim rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim mu ne dama gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dikkal ma fekk maa ngi koosi mu ngi xotti yoon ci sama tool bi ci caalang ñëw wàcc ci sama kër baay ca koosi fekk mu ngi ànd ak Abubakar Siddiq mu ne ñoom ñaar ñi fanaan ci sama lal di ñun ñett ci kaw lal bi te ki leen ñetteel mooy ki nga xam ne mooy seen bëkk néeg mu ne ñi sax fi man ay fan ci gént gi fekk maa ngi leen di xidmaal di leen liggéeyal ma nekk ci kontaante goo xam ne nii kontaante gu ñàkk ndend la kontaante goo xam ne kontaante melut ni moom gént googu la bind ba pare bind xasida bi ci même ba tey bind na ci suuf luy mel ni ba tey zilhijja nafs at bi kon mën nañu wax ne maanaam xasida bi nammeel googu nga xam ne gént gi moom la ko jox
mën nañu wax ne moo ko bijj xasida bi dafay wax ci ziyaareem Medina Munawara waaye ziyaareem mahbatal wahyi buñ ko waxee buñ ne mahbatal wahyi dana làmboo Medina làmboo Makka làmboo ba ay Arafat ak fu alquran masa wàcc rek tudd doxam jëm Makka tudd doxam jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd àggam ci rawdatu nabi sallallahu alayhi wa sallam wi nga xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne maa bayna bayti wa minbari rawdun min riyaadil jannati tudd rawda boobu wax ne rawda boobu kawe na jannatul firdaws ci taar ak ci neex tudd taari barab bi ak neexaay lañ fay dégg ak xam-xam bu sell bi nga xam ne nii moom moo ballee foofu nga xam ne mooy balluwaaye xam-xam lépp fàttaliku tim nit ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi wër barab boobu wër ki nga xam ne mooy la ñuul ca bët maanaam mooy ki gën a teel sedd bi nga xam ne mooy naanuwaay bi mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku ñi ziyaare si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñi ngi joox li nga xam ne xaq yàlla la ci ñoom muy ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jokkoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nag ne ma dawee ci sama suuf Kawlax ànd ak cofeel naawee cofeel ak gëm yàlla aju ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam tudd ay jaaruwaay yim jaaruwaay yooyu daf ñuy delloo ne kon jaaroon na fa ba pare door a bind xasida bi tudd Lagos tudd Xurtuum tudd cofeel gi nga xam ne moom lay sonnee ci guddi yooyu tudd Jidda tudd néegab yàlla bu tedd bi tudd Zamzam tudd Safa ak Marwa Mas'a bi nga xam ne fële lislaam feeñee jahran ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ne ci Safa ak Marwa ci la taxawoon di laaj mbokkam yi ndax bu ma leen waxoon ne am na lëlëb xare boo xam ne mu ngi fii ci xur bi bugg leen a song ndax da ngeen ko gëm ñee dañ ko gëm dégg nga mu ne man yàllaa ma yónni kon foofu la i'laane islam jahran gannaaw boo xamee ne yàlla santoon na ko mu oote ko di ko jaaree ci ñooñ këram anzir ashirataka al aqrabina na waat ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ba àgg ci nag fasda bi ma tu'mar wa arid an al mushrikina léegi tojal yëf yi ñëpp gis ko am na benn arab boo xam ne rafet ak aaya jooju moom la dégg rek sujjóot ni aaya jooju rafetee loolu moo ko sujjóot loolu sidaa boobu nga xam ne moom la def islaam jahran ci masaa la xawee tuddaat tayba gi nga xam ne buy wax nag mahbatal wahyi xam nañ ne amut fenn bu mel ni tayba ci moom ci mahbatal wahyi yépp amut fenn bu mel ni tayba bi nga xam ne mu ngi koy melal yaa taybatal mustafa yaa tiba rayaaki fal xusnu ajmaa yabdu min muxayaaki alawti makkata zaati lbeyti id sharubat bilbeyti walbeytu min taaha fa bushraaki loolu la waxoon tayba ci ajam gu njëkk yow tayba ak Mustafa maa ngi oo neex ak sa gët taar yëpp mu ngi sa xar kanam bi taar yëpp ndax ku boole taar yonent bi kon taar yëpp mu ngi sa xar kanam bi ne ko kawe nga màkka googu foor ba yàlla def ko masabatan linnaasi wa amna def fa néeg bi kawe nga ko ànd ak néeg baa nga fa ndax yow yaay ki nga xam ne yaa ñëw laabal néeg bi yaay ki ñëw xamal ñu
borom néeg bi yaay ki ñëw laabal néeg bi ci lu dut yàlla yaay ki ñëw dàq jaamu leneen lu may yàlla tabaraka wa taala yaay ki ñëw delloowaat ñi ci dëgg Tayba googu nga xam ne moom la yàlla tànnal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax yàlla tabaraka wa taala bi muy génn Makka dafa ne yàlla yaa ngi ma génnee ci dëkk bi ma gën a bëgg yóbbu ma fi nga gën a bëgg loolu rek man doy na ma pour ma jàpp ne Tayba moo gën waaye ak la yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne daawtu li madina bi misli ma daa ibrahima li makkata kama daa ibrahima li makkata wa misluhu maahu ñaanal naa medina li ibrahima ñaanal makka waaye ak defam maanaam li ibrahima ñaanal makka duubalam laa ñaanal Tayba yàlla def ko muy fa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee fa lislaam amee ndimbal yàlla def ko mu toll foo xam ne saxaaba yi ñi am ngëneeli gàddaay yëpp foofu lañ dem ñoom ñëpp dañ doon ñaan yàlla ñi gàddaayoon fekk yonent bi Medina ku ci demaan Màkka feebar da ngay tiit parce que ñoom ñëpp dañ doon muslu yàlla dee li may fi nga xam ne ñoom moom foofu lañ tànnoonal yàlla tànn fa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al miskin Saad ibn Xawlata ndax moom nekk na Màkka di ñaan mu feebar foofu waaye foofu la dee waaye Saad bin Abi Waqaas moom deewut ca feebar boobu Tayba googu nga xam ne lim tekki ci baay nit mën na di ko xeeñtu tuuti waaye la ngay xeeñ xamoo lan la lu màgg a màgg la fa ma shaaqani rabun bu ayda firaaqihi wala shaaqani najdun wala shaaqani arwa wa ma bi riyaadin min jamalin wa xudratin wa tibi hawain wa hiya fi rutbati alquswa fa hal hiya tusli an aqiqin wa sal'ihi bàyyi ne gannaaw bu ma demee Tayba beneen dëkk bu du Taybatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nammu ma ko li xale yi wax ne namuñ dara te ñoo gën a namm ñoo gën a namm buñ solee nga xam ne dafa am luñ namm buñ waxee nga xam ne dafa am luñ namm buñ doxee nga xam ne dafa am luñ namm waaye Baye mi wax ne namut gannaaw Tayba xaalam yëpp dafay tegtale namut dara gannaaw Tayba place yooyu yëpp nga xam ne jamono jooju nga xam ne Tayba mu ngi nekk désert boo xam ne nii ndox ma jafe lépp jafe Baye mu ne dëkk yooyu yëpp benn mënta tax ma fàtte ci Tayba fa hal hiya tusli an aqiqin wa xandaqin wa uxdin wa sal'in aw arisin wa ma arwa wa taaba muqaami ba'da daaka bi makkatin xalaali xatimu walmaqaamu lana taaba muqaami ba'da daaka bi makkatin sama baraas tey na ci Makka lu tax ndax Makka xutwaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon topp waaye bu taxutoon ak loolu Makka du tey ak moom wa in tuftu bil bayti al muazzami qadruhu wa qalbi ilahi xawla datika xayyama bu may wër kaaba gi man sama xol bi mu ngi ci sa jëmm je yow yàlla wa sa'ya bayna al saxratayn mushakilun li sa'in madali bi sifati takarruma bu demee Arafat aji Arafatun lu tax kaana fiha muhammadun maa ngi ñëw Arafa lu tax lu ma fa neex kaana fiha muhammadun wa anzilu ardan kaana fiha wa za bajal foofa moo ko gën a neex aljanna moo tax mu ne woon ca Tayba muraadu jamii xajiji albaaxiraati jamiihim jinaanun wa azwaajun min alxuuri walxawal wa xasbi ara cheyan ra'aahu muhammadun wa anzilu ardan kaana fiha wa za bajal bàyyi na ne ajkat yëpp te ñooy xëy seen soxla mooy aljanna ak am ay taaxi kaw ca ab aljanna am ay jabar yu rafet ci ay xurul ayn bàyyi na man nag doy na ma dem aj gis place boo xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam gisoon na ko ci bëtam moo tax Medina emut ak fenn bàyyi na gisuma barab bu barkee ni Medinatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax amut fenn foo dëgg sa tànk ci Medina lu may yonentu bi mas na faa dëgg tànk mu ne moo tax boo jumee penku boo jubloo nii yaa ngi dajeeg moom mu jugee si nii boo jugee neletim yaa ngi dajeeg moom mu jugee nii ma ne mu tudd
Tayba googu nga xam ne fu bàyyi mën a nekk ci àddina ma ne dana ko namm axinnu ilayhi xaydu kuntu wa in danat marabi'uhu zaxraftu fihi thanaa'i fu ma mën a nekk nag fu ma mën a nekk rek Medina laa namm waaye bu ma demee nag ba jege Medina nag mu commencé di defar samay tagg di ko rafetal ndax Medina mas na koo sori mu ne bu soree tim ci barab du sori ci xol la in shatta anni bil amini madaaruhu wa mashhaduhu bil qalbi laysa bi saarifi fa ñuy ziyaaree yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Medina bu soree ci jë place masta sàggoog suma xol bi raaytu rasulallahi jaada bi bugyati wa ma gaaba anni dahra barran wala baxra gis naa yonent mu may ma sama càkkuteef masta tàggoog man ci géeri wala ci géej bu nekkee Dakar tataawala layli fii Dakar muarraqan xaniinan liman baynal xubaa ne bayna naqaa wa qubaa yi sama guddi dafa gudd ci gudd ci Dakar guddi gi xam nga guddi bu neexee du gudd nammeel gi ak cofeel gi ak lakka xol bi nga xam ne xasida bi dana ki wax moo tax mu ne guddi gi gudd ak moom ci Dakar ngir namm fa nga xam ne mu ngi ci diggante Quba ak waadi naqa bi barise laylan qad ariqtu tashawuqan jafaani manaami layla kulla jafaayi maa nga pari waaye maa ngi xoole guddi ndax nelaw tàggoon ak man te loolu ci 70 yi la waaye ca 60 ya tam wala ca 50 ya ca 60 ya waxoon na ne malal qalba xubbul haashimi yi falam anam bi baarisa xawli raqiduna falam unam lu ko terewoon na nelaw foofu te ñëpp ñi ma wër ñëpp a ngi nelaw ndax mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taybaam googu madinati maaxil kufri wal aari wa rijsi mada dahri fiha qurratul ayni wa nafsi dëkk boobu nga xam ne mooy Madina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne diitab jamono yëpp suma xol foofu rek lay sellee yàlla boo demee Medina rek da nga xam ne bàyyi xolam Medina la dëkk waxoon na bi juddati jismi wal fuaadu bi taybatin wa ahli wa ahbaabi bi qaryati kawlaxi ala kawlaxin minni salaamu fa innahu uxayi rubaha bil abir al mudamaxi wax ne in massa abdun an yuqima bi juddatin fa sabran fa hadaka al maqaamu ribaatu booy dem sax Medina àggagoo yaa nga jidda mu ne muñal yaa ngi mel ni yaa ngi ci fàndu ci xare fa mu jëmoon mooy medinatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma ne boo demee Medina da nga xam ne xoli baay ba foofu la nekk man li may dem Medina mun a war a mas maa toog dëkkatal aqwaat lu may fekk naa fa taalibe baay wala taalibe baay fekk na ma loolu doy waar la moo tax mu koy fàttaliku ma al axawaatil xurri wal fikru xad wajëm tayba ta rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu fa bàyyi demee nag pour sawe yëpp na pour ñëpp am ci jàmm pour sawe ñëpp la asaani ida ma jitu yowman muhammadan yudaariku bi qarni wa yu'linu li fawzi bu ma dem Medina pour lan la ngir yàlla dabaatal xarn bi ma nekk yëpp te loolu kat waxoon na ko ci rexlaam bu njëkk ba wa qultu in amut daxaltu janna wa in aub udxilu qawmi janna ca Medina googu nga xam ne Baay xaal na fa xaal yoo xam ne da ngay foog ne mag du ko xaalee waaye dawaa ishtiyaaqi lil madinati jëmmatun fa jazbun wa shawqun laa yazaalu mubarrixu loolu ciy mujj yi la waaye ciy njëkkam ye ca rex la alxijaaziya thaniya bi la waxoon ne maa ngi ci xaal boo xam ne damaa dem ba ne bu ma deexee ci xaal bi dugg rek àjjana bu ma delloo sama dëkk nag dugal ñëpp dugal samaw nit àjjana samaw nit nag mooy ñi ànd ak moom topp ko nangu lim nekk mu ànd ak ñoom ci yoonu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàpp loolu leen lu may alquran jàpp loolu leen lu may sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam jàngalu leen lu may jikko bu baax jàngalu leen lu may baax ak baaxal ak defar liggéey jëriñee loolu rek la ñooñu ay nitam ne bu maa ngi dem Medina
ngir lan ngir bu ma fa jógee rek yóbbal boo xam ne xarn bi yëpp nag danaa leen sabe man shaa yaatihi qubayla mamaati wa man shaa naawaahu ka ahli shaqaa'i lam soxla ci xawma muhammadin fa hal tajmau al ayaamu xawma muhammadin ala nahjihi kayna sariixa min algamzi ndax yàlla dana dajale ummatu muhammadin ñoom ñëpp ñi tegu ci yoon yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñi mucc ci mbenke-njenke yi nga xam ne mu ngi xew tey ki nga xam ne sa sëriñ itteem duut rek sauver ay taalibeem ñi tegu ci yoon umma bi yëpp la bëgg a sauver ku ko tuddoo rek war ngaa seet ndax yow yaa ngi ci yoon wala nekkoo ci yoon waxtu way wàcc yoon tuddal sa bopp man daal bu fekkee kuy wàcc yoon am na ku ciy neex nit ñi ma ci gën a neex mooy ñi nga xam ne bu ñuy wàcc yoon seen bopp la ñuy tudd waaye wàcc yoon tudd baay loolu moom tooñ sa bopp la tooñ yàlla la ak tooñ sette si nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci yoon wu leer wi nga xam ne moom la leen tegoon tawxid la bëgg a ànde moom lay indi ci nit ñi uzilu xilaafan bayna qawmi muhammadin wa yarbutuna tawxid bi kulli mawdii tudd na tay ba ma ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay xaalam yi ki jooyam ak masque jooyam yi mënta ñàkk a feeñ yi nga xam ne force mu feeñ safara ak cofeel gi nga xam ne mu ngi lakk xolam bi jooyam yu métti yi ba kay tu af nay dumu'a famal bukaa siwa xaalatin lil qalbi min xarqati shawqi loolu yëpp tudd na xaal yooyu bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam